bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah. Téere bi mooy téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy tudde Nahju Qadaa'il Haaj fi ma min al adabil muridu yaxtaaj li Cheikhil Xadimi nafa'ana Allahu bi barakaatihi amin. li mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi muy tudde Nahju Qadaa'il Haaj. téere bi nag téere la boo xam ne foo ko takk ci njariñ weesu na ko. mi ngi jàngale lu jëm ci wàllu ay teggin. Sëriñ Tuubaa li tax mu taalif ko wax na ko ci biir. nee na ay mbokki taalibe yu bari ñoo ñëwoon fa moom ne ko dañoo bëgg nga taalifal nu téere boo xam ne day jàngale wàllu teggin. ndax dañoo bëgg a am ay teggin dañoo bëgg a amee teggin. mu ne ma xam ne loola lu war la moo tax rek ma daal di jóg gaaw defal leen téere bii. sëriñ bu ñuy tuddee Cheikh Alxaaj wala Addal Xaaj téere la boo xam ne moom moo ko wesaroon mooy moo ko taalifoon waaye nekkutoon way. Sëriñ Tuubaa nag jël ko def ko ay way def ci njariñ yu bari loo xam ne sax nekkutoon ca téere boobee. yàlla na ko yàlla nangul te yàlla defal ñu ci ak defaru defal ñu ci ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngërëmal sëriñ bi. waaye lépp nag suñ borom fayal nu sunu kilifa yu baax yooyi muy Cheikh Addal Xaaji mi nga xam ne moo ko wayoon ak sëriñ bu mag bi radiyallahu anhuma moom mi nga xam ne moo ko way nii. ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye at-Tuubawiyu. téere bi fii la tàmbalee mu ne bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee sama téere bi arrahmaani yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla kay aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex bu ko soob ëllëg yowmal xiyaam. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin te moo di muhammad wa ala alihi ak ci ay ñoñam wa sahbihi ak ci saxaabaam ya wasallama te mu dolli leen ak wóolu tasliman ak dollee wóolu. dafa tàmbalee ci tudd turu yàlla ni ko yonent bi santaane ne jëf ju ngeen jëf te di ca yaakaar njariñ ci ca yaakaar barkeb suñ boroom dee leen ko tàmbalee bismillah. bu ngeen ko deful nag jëf jëf mën ngeen ko def du am barke wala barke ba day manqué. mu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam mooy ña bokk ak moom deret ca gëm ko ak ay saxaabaam mooy ña ko doon dimbale ci li ko yàlla yónni te mu dolli leen ak wóolu. te noonu alquran moo na ko sant ca suratul ahzab inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mata amul morom alwakiilu kadi ku ñu wéeru. loola ci alquran la bokk xasbuna allahu wa ni'mal wakiil ba dama ci suuratu ali imran nanga ko ca fekk. alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. saxaaba yi keroog bi benn waay ñëw bëgg leen a tiital di leen wax ne yéefar yi ñi ngi dajale ay ngànnaay bëgg a ñëw dal seen kaw jekkali leen benn yoon ngir bëgg ñu tiit fekk loola daf leen a dolli ak ngëm yàlla ñu ne bismillah kon nag nañooña ñëw ñun day yàlla
doy nañu sëkk te ci moom rek la ñuy wéeru lu mën a am rek ñun ci yàlla rek la ñuy dellu. kon xasbunaa doy nañu ñun jullit ñi allahu yàlla wa ni'mata amul morom baax na lool al wakiilu yàlla mi nga xam ne moom mooy ka ñuy wakiil mbiri ki ñuy delloo ci moom mbiri ka ñuy wéeru. ab jullit foofu la war a nekk wërta firfiri wërta rab-rabi daa war a doyloo yàlla rek. innamal a'maalu naka jëf yépp bi niyaati aji takku la ci yéene wa innama li kulli imri'in naka ñeel na bépp cem mooy nit maa nawaa la mu yéene. loola booy seet xadiis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba dama ci saxiixul Buxaari yu da nga ko fekk ca tàmbali ga nee na jëf la takku ca lay tax jëf ja rëy wala jëf ja tuuti mooy yéene ja rek mooy yéene ja. nit ki mën naa jëf ju rëy wala mu joxe alal ju bari ay million fekk du ca am dara ndax yéene ja sellut ndax ngistal la ci jublu wala bëgg gis leen ma. waaye nit ki mën naa jëf joo xam ne dafa nurul ndaw nii ni ki saraxe benn doomu tàndarma wala benn doomu sump wala joxe ab dërëm yàlla fay ko jot tuyaaba joo xam ne ay million la ndax yéene ja rafet. kon jëf yi ñi ngi rawantee rek ci yéene ji. bu fekkee nag yàlla dogal na nga yéene dara waaye mënoo jëf dara ba dara boolo du tee yàlla fay la yéene ji ci ak mbaaxam du tee yàlla fay la yéene ci ak mbaaxam waaye daal kenn du toog rek mën a def defoo naan maa ngi yéene déedéet. mu ne nit ku nekk li nga jëf rek loola ngay am wala bokk la nga yéene rek loola nga jëf joo mën a jëf yéene jëng ca yéene rek incha allah loola mooy compte. wa fil xikami nekk na ci xikma bu ñu ko waxee mooy wax ju gàtt te am njariñ. mu ne wax nañ ci wax ju gàtt te am njariñ man talaba ku sàkku al amra mbir wa jadda te mu farlu ca sàkku ga wajada mu am ko. wa man qaraa ku fëgg al baaba buntu ba wa lajja mu soow wala ja mu tàbbi. wa fiiha bokk na ci xikam nekk na ci xikam man amsaka ku téye boppam anil fuduli walis ay caaxaan udda ñu limaale ko min arbaabil uquli mu bokk ca warom xel ya. wa fiha bokk na ci xikam man laa yusxitu ku dul merloo nafsahoo boppam wala bakkanam laa yurdi du gërëmloo mukk rabbahoo boroomam. wa fiha nekk na ci xikam man faala ku def maa shaa lu ko neex laqiya mu dajeeg maa saa lu ko naqari. wa fiha nekk na ci xikam man laazama ku taqoo naak mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faaza kon mu tuufu kon mu texe inda xululi ramsihi fa wàccug bàmmeelam ba fa wàccug lañu suulam. wa fiha nekk na ci xikam man taabaa ku topp ar rasula yonant bi naa la mu am xay rasul ngën gi fajug aajo. nee na daa bokk ci xikam ba ci olof am na ko olof da nga di olof njaay nee na daa di wax ab baat boo xam ne boo ko seedee day gàtt ci ay baat waaye maanaa mi day yaatu. ci misaal ñu ne olof njaay nee na mara naan bum la taxa naan póotit loolu wax ju gàtt la mooy bànneexu àdduna bum la taxa def ak mooy yàlla goo xam ne mbugal mu dul jeex nga cay jële yàlla nañu ci yàlla musal. mooy bëgg àdduna bum la taxa wor sa mbokk nga ne boo ko toppee day yaatu mën nga ci indi maanaa yëpp ba mu jeex. mooy daal bu la dara jaral loo xam ne lu ñaaw la. wala ñu ne la olof njaay nee na xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag gis nga baat bu gàtt la waaye li muy tekkiwul loolu dëgg-dëgg li muy tekki rek gën naa yaatu loola. mooy nit bu yiwee mën naa bokk ca way ñiw ña ak doonte ay atam néew na. dégg nga bokk na ci tamit mooy nit kat bu fekkee am na xam-xam mën nañ koo boole ca waram xam-xam bi ak lu ay atam néew. mooy daal nit bu defaroo rek fu nit ña defaru ña gën a mag te defaru fu ñu toog mën na faa toog. kon xikma bu ñu ko waxee mooy baat boo xam ne day gàtt nii tënku waaye maanaam day yaatu. mu ne bokk na ci xikam yi ñu wax ci arab nag mooy képp ku sàkku mbir te jox ko pëste farlu ca nekk ca rek incha allah bu yàggee rek yàlla mën na la koo defal. nee ñu tamit képp koo xam ne yaa ngi song benn buntu di ko fëgg li njub la mooy ku nekk ci menn mbir sax ca wala lajja nee na bu yàggee rek buntu ba ubbeeku nga dugg. kon ci misaal kuy dem ci buntu xam-xam di fëgg ànd ak ya ca war a àndal njàng maak di sonn ñàkk a nelaw kooku incha allahu rabbi yàlla dina la ko defal. képp koo xam ne dafa téye boppam am saka bu ñu ko waxee mooy jàpp mooy téye boppam ba du def yi nga xam ne xeetu caaxaan la
nee na nit yàlla yi de bu ñuy lim ñi am xel kooka dañ ko ciy boole ndax dañuy xam ne kii di mi ngi nekk di def loo xam ne bu duggee bàmmeel jàmm rek la fay fekk bu demee ëllëg yowmal xiyam jàmm la fay fekk waaye koo xam ne yaa ngi topp sa bakkan di foo ko caaxaan kooka ak doonte nuru nga ko yeewu ci wàllu àdduna am nga am xel jàng nga wala yu mel noonu kooka ab dof nga li ab dof nga mooy yaa ngi nekk ci loo xam ne sa loraange rek lay doon yaa ngi lor sa bopp te ab dof mooy lor boppam. nee na bokk na ci wax ji ñu wax mu gàtt te am njariñ mooy képp koo xam ne doo merloo sa bakkan doo mën a gërëmloo yàlla ndax sa bakkan daa bokk ci sa noon yi seytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa sëñ Musaa Ka nee na ku leen fetal daane nga noon yu bon ya kon li yàlla y bëgg ak li bakkan di bëgg day wuute saa yoo xamee ne yaa ngi def li yàlla bëgg rek na la wóor ne yaa ngi fitnaal sa bakkan saa yoo xamee ne yaa ngi topp sa bakkan nag na la wóor ne yaa ngi merloo sa borom yàlla nu ci yàlla musal kon nag nee na koo xam ne nag lu neex sa bakkan dong ngay def doo xool ndax loola yàlla gërëm na ko wala déet nee na kooka de doo am ngërëmal yàlla mukk nee na bokk na ci wax yi ñuy wax mu gàtt am njariñ koo xam ne lu la neex dong ngay def nee na la wóor ne da nga dajek lu wax xat lu la metti te doo ci mën dara kon nit day xool li jaaru mu di ko def bokk na ci wax ju gàtt am njariñ ba léegi képp koo xam ne yaa ngi jihaad ak sa bakkan di xeex ak moom nee na kookee de buñ la dugalee sa bàmmeel buñ la yooree ca bàmmeel rek nga am foofu ak texe gu mat sëkk mooy daal faatu dugg ci bàmmeel moo tee nga dajek ay fayi suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci wax yooyu mooy képp koo xam ne da ngaa topp yonante bi sallallahu alayhi wasallam loo bëgg àdduna ak àllaaxira rek am ko da nga am texe àdduna ak texe àllaaxira waxaala wax na jaamiu haadihi lxikami aji dajale yi xikma baytan ab bayit waaxidan bu di benn fii haada al maana ci mii maana waxoo moom baydu mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na ani razaili walis ay caay-caay fa innahu naka moom yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel nee na man mii nga xam ne maa doon dajale xikam yi ma la wax ca kaw man sëñ Tuubaa wax naa weneen bayit woo xam ne boo xoolee bayit wi tënk na lee ma njëkk a wax lépp la muy gudd mooy wax naa ay bayit woo xam ne dafa tënk wax ju njëkk ji ma njëkk a wax mooy damaa wax ne wa kullu man saama ani razaili fa innahu yuftiru bil fadaili mooy képp koo xam ne saama woor na li ñu jublu mooy bàyyi nga gis nga ki woor day bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexu awra nee na jikko yi nga xam ne jikko yu ñaawi yu bon yi la ku ci woor mooy koo xam ne doo bàyyi nga ko doo ko jëfandikoo kooka de bu dog jotee kañ la dog di jot mooy faatu mooy boo faatoo rek ay ngëneelu suñ borom dong ngay am mooy képp koo xam ne muñ nga lu neex loo xam ne lii kat baaxut waaye dafa neex ci bakkan nga muñ ko kooka bu jàllee rek ay ngëneelu suñ borom moo cee tegu loolu dafa tënku mubaarakul ibtidaai lii lu ñu barkeel ak tàmbali la maymuunul intihaai tey lu ñu barkeel ak mujj wala hoo ñeel na ko aydan ba tey ziida yal na dollees ko faydan ay may wala ak bëbbu ñeel na ko moom Sëñ Tuubaa ba léegi baytun aw bayt aaxaru weneen fii haadal maana ci mii maana yanzimu nga xam ne dana way maana qawli cheikhihi maanaam waxi sëriñam ba radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala kawe na anhu ci waxuta wax jooju mooy dawlatul baatili nguurug caaxaan nguurug ay neen ay tappale saatun wenn waxtu rek lay doon wa dawlatul xaqita nguurug dëgg nag ila saati jëm na ba yowmal xiyaam nee na sama sëriñ ba taxul nag ñu xam ba xam dëgg-dëgg ban sëriñam la Sëñ Tuubaa jamono yi muy doog a jóg bari woon na ay sëriñ tabarkàlla nee na waxoon na wax joo xam ne man ginnaaw bi wayaat naa ko jël maanaam lam wax dama jël maanaam ma way ko waaye wuyuma lam wax mooy moom dafa waxoon ne dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa maanaam nguur wala mbooloo wala daraja lu mën a doon lu ñu sos te fekk teguñu ko ci ak dëgg ay caaxaan lañ ko teg lu mu yàgg-yàgg day mel ne wenn wax day mel musu fee jar jubluwut wax ne wenn waxtu la de ci misaal Firawna nguuram gi yàgg na fi lool ay ati at waaye gis nga bi ko yàllay daaneel ka an lam tax na bil am si daa mel ne mësta am fi mu toll nii kenn du ko fàttaliku daanaka gis nga ko ba ko yàlla daanelee daal daa mel ne musu fee nekk daa mel ne musu fee nekk te bu fekkee nag jëf dañ koo teg ci dëgg lépp lu sampe ci dëgg nag moom nee na loola lu mu gàtt sax ci gisin
waaye loolu day law ba yowmal xiyaam mi ngi mel ne Muusa yonent yàlla Muusa mi doon xeex ak Firawna gis nga ba léegi mi ngi continuer alxuraan di ko tudd mu nekk ab yonent ñu di ko màggal di siyaara bàmmeelam loolu ñu di ko def waaye ña àndoon ak Firawna ñëpp alag nañ leen amatuñ benn njëriñ daa mel ne mosuñ fee nekk lépp lu sampe ngir ak dëgg rek day dem ba yowmal xiyaam waaye lu sampe ci ay caaxaan mooy dawlatul baatili loola lum nuru lu mu fi yàgg-yàgg nii ci gisin bis bu fi jóg rek day mel ne mosu fee nekk Sëñ Tuubaa nee na man dama ko way lii kat waxam la waxi sama sëriñ boobee la waxi sama sëriñ boobee la xëy na muy Cheikh Sidiya man damaa wax ne alxaqu thabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu damaa wax ne alxaqu dëgg day thabitun aji saxla ba faw wa amma albaatilu ndaal ay neen wa in ala ak doonte nuru na lu kawe man maa ko firee noonu ngir bëgg maanaam mi ñëw ndax boo ne wa in ala ndeem kawe na dëgg moom du kawe mooy du yëkkatiku doonte mën naa yëkkatiku nii ci saaxir nag ci bëgg gise nit ñi moo tax ñu firee ko wa in ala ak doonte nuru na lu kawe fa zaahiqun aji màbb la wa saafilut aji suufe la loola ba tey moog li sëriñam bee waxoon ñoo bokk maanaa mooy dafa wax ne dëgg day continuer ba fawu nit bu jógoon di dox ak dëgg doonte dañ koo rey teewul loolu day continuer dem waaye loo xam ne ay caaxaan la nag doonte ci kaw nii nur na lu rafet nit ñëpp di këri ak nangam dem ak dikk loola dee ko bàyyi rek bés buy màbb day mel ne lii mosu fee nekk moo tax lu mu yàgg-yàgg rek day màbb fa zaahiqun aji màbb la yonente bi salaa salaam keroog ba mu ñëwee ca Kaaba ga di daane xërëm ye man yéefari ñoo fa nekkoon dem ci wetu Kaaba ga lu mat 3 téeméeri xërëm ak nangam ñu samp ko fa yàlla ji mooy maye ndox taw bi yàlla ji mooy soo bëggee tukki yàlla ji boo bëggee am soxna def ko muy 3 téeméer ak nangam keroog ba yonent bi di def Fathu Makka daa ñëw di daane xërëm yi di wax baat boobu jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa tey de dëgg ñëw na dëgg te mooy islaam du fi jóg ma mukk de daane la caaxaan yi fi nekkoon mooy jaamu xërëm ak lu ko nuru ndax ay caaxaan lu yàgg-yàgg ci màbb rek la jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbiram mi ngi samp di gën a yokk waaye caaxaan moom gis nañ ko rek ñam doon xeexandool doo ci xamati kenn kuñ la laajoon ana bàmmeelu Abu Jahl looy wax ana njabootam ana ay kenn du ko xam mbokk yi lii may suñu bind bu njëkk incha allah sunu téere bi Nahju Qadaa'il Haaj yal na nu yàlla defal dégg ak topp